bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq te di leen baal àq, di am mbégte bu baax ci teew ci barab bu tedd bi, ci imaam bu tedd bi, di ñaan yàlla mu gën a dollee yàggal bu baax a baax sunu yaakaar Cheikh Sidi Mouhamadul Muxtaar ba li mu yéene ci liggéeyal diine lépp mu jëf lu xaw a jortu. ñu ngi siyaare bu baax jullit ñëpp fu ñu mën di nekk ci waxtu yu tedd yi ñu nekk ci bés bu tedd bii nga xam ne moom la ñuy dundal mu yowmal jumaa, muy bis boo xam ne jullit ñi dañuy dégaloo ngir fàttaliku yàlla ak déglu lu leen delloo ci moom ak lu leen ko fàttali. loolu nag di loo xam ne occasion la ci jullit ñi ngir ñu mën a daje mën a waxtaane seen pas-pas, mën a dund seen diine, mën a itam def yu bare bari ci diine. mbokk yi kon tey nag ni ñu ko doon defee rek ci ajuma yi weesu yëpp ñu dellusiwaat rek ci benn thème boo xam ne dafa jëm ci lu am njariñ ci jullit ñi, rawatina seen dundiin, rawatina seen diggante ak seen borom. thème boobu nag ñu def cëslaay li benn aaya ci alquran, di aaya boo xam ne bu bari njariñ la lool, fees tepp ak ay définition yu wuute yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan wi. aaya boobu nag mooy fa firru ilallahi, daw leen jëm ci yàlla, daw leen jëm ci yàlla. loolu nag bu ko déggee la ñuy njëkk a dégg ci aaya bi rek mooy kon dafa am ci ñun ñoo xam ne nekk nañ ci yeneen yu baree bari yu wuuteeg li yàlla gërëm ci ñoom. yàlla nag di wootewaat ci yoon nga xam ne moom la tànn, bëgg ñëpp tege ci, mel daf leen éeyi kaay leen ci yoon wi te bàyyi ñall yi, ma wala tattabi'u subula, bu leen topp ñall yi, ndax fa tafarraqa bikum an sabilihi, su ngeen defee loolu da ngeen wàcc yoonam te da ngeen taxalikoo ay gaayam. daalikum wasiikum bi la'allakum taxqiluun. loolu laa digal man yàlla, te foog naa da ngeen jëfandikoo seen xel ci dellu si ci li ma bëgg ci yéen. aaya bi nag di aaya bu tedd boo xam ne mu fasiroon yépp dëppoo nañ ne aaya bu bari ay maani la, bu bari ay delluwaay la, ay marja ak ay masdar. ñu xam ne nag aaya bi moom aaya la boo xam ne bokk na ci aaya alquran yi gën a màgg. haadihi al aaya min a'zami al ayati al quran al karim. aaya bii ñuy waxtaan mi fa firru ila allah bokk na ci aaya yi gën a màgg ci aaya alquran yi. di aaya boo xam ne nag dafa dagale mbooleem maani yu bari, maqaamaat yi nga xam ne tam mooy maratib an nafsiya, mooy matay bakkan yépp tam aaya bi daf ko ëmb. mbooleem tam al maratibu diine yépp tam da ko ëmb. as-salaasa, al iman billah, wal islam wal islaamul amal, wal ihsaan bi tasawuf, maanaam gëm yàlla gu wér ci ak ngëm ak jaamu yàlla
bu dëggu ci ak topp ak sellal jaamu gi ba mu set wecc ci lu yàlla ñett yooyu yëpp aaya bi daf ko ëmb. aaya bi nag bokk ci aaya yi nga xam ne dafay delloo nit ki ci siraatal mustaqim, dafay jële nit ki ci weneen yoon ak beneen taxawaay ak beneen dundin wu wuuteeg lu yàlla gërëm. moo tax muy aaya bu dis boo xam ne ulama yëpp dëppoo nañ ci ne aaya yi gën a mag ci alxuraan aaya bi ci la bokk. mu war a sunu borom daane fa firru ilallahi inni lakum minhu nadirun mubin, na ngeen daw jëm ci yàlla ndax man mii di leen fàttali yàlla mu yonent yi ak ulama yi ñun day nekkuñu lu dul ay fàttalikat yoo xam ne li ñuy fàttali lu leer nañ la, lu ñu leer la, lu ñu leen fàttali la ngir ngeen dellu si seen diggante ak seen borom. am na koy wax al imam at-Tabarani daa wax ne bi ay bi wàccee li ki njëkk a dégg mooy fa arabu ayuha nnaas min iqaabillahi ila rahmatihi bil imaani bihi wa itibaa'i amrihi wal amalu bi taa'atihi inni lakum minhu nadirun mubin. Tabarani da ne bi ay bi wàccee li ki njëkk a dégg mooy fa arabu ayuha nnaas, yéen nit ñëpp na ngeen dawe ci lu dul yàlla sank ci yàlla, na ngeen dawe ci luy jur mbugalu yàlla ak meram sank ci lu tax ngir yërmande yàlla ak tawfiixam ak ndimbalam. na ngeen dawee ci ak weddi yàlla wala jëf luy waral ak weddi yàlla jëm si ci ak topp yàlla ak jëf luy saxal ak topp yàlla. wattandiku nag ci yoonu ñi nga xam ne yàlla daf leen a mere ba wax ne bu leen topp, mooy wala tattabi'u xutuwaati shaytaan, bu leen topp jéegooy shaytaane yi wala bu leen topp yoonu shaytaane ndax moom seen noonu la te bu leen jaar ci yoonam. kon bàyyi koo ci yoonu shayaatiin yooyu sank ci yoonu yàlla aaya bi buy wéral la ci buy delloo si nit ki ci mu sax ci tolluwaay boobu. am na ku ñuy wooye al imaam al Qurtubi rahimahullah daa wax ne fa firru ila allah ay farru min maasihi ila taatihi, dane mooy na ngeen dawe ci ak mooy yàlla jëm ci topp yàlla, na ngeen dawee ci ak mooy yàlla gum mën a doon jëm ci topp yàlla gum mën a doon. maanaam mooy yàlla ci wàllu làmmiñ wax loo xam ne waroo ko wax, wala xool loo xam ne waroo ko xool, wala laal loo xam ne waroo koo laal, wala dox jëm foo xam ne yàlla gërëm nga jëm fa. kon nga dewee ci mbooleem maasi yooyu jëm ci topp yàlla. imaam al-Qurtubi nee na mooy dëgg aaya bi mooy ay farru min maasihi ila taatihi, na ngeen daw jógee ci topp ci mooy yàlla jëm ci topp yàlla. Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ne mu dafa wax ne mu aaya bi dëgg mooy farru ilallahi bi tawba, na ngeen daw jëm ci yàlla ki tuubal ko. farru ilallahi bi tawbati min dunubikum wa anhu farru minhu ilayhi wa amalu bi taatihi, maanaam na ngeen jóge ci bàkkaar yi ci tuub ko dellusi ki topp yàlla ci sax ki topp gi te bañ cee génn di benn yoon. Ibn Abbas noonu la dégg aaya bi. kon jóge ci mooy yàlla jëm ki tuubal yàlla foo toll sank ci ak topp yàlla jëm ki sax ki topp yàlla foo maa toll. noonu la Ibn Abbas déggee aaya bi. am na kuy wax al Husayn al Fadl daa wax ne i'taradu min kulli shay'in duna Allah, mooy na ngeen set ci lépp lu dul yàlla, na ngeen jóge ci lépp lu dul yàlla. i'taradu min kulli shay'in duna Allahi fa man farra ila ghayrihi lam yamtana minhu, na ngeen jóge ci lu dul yàlla ci wax ci jëf ci jëflante ci xalaat ci yéene xataa ba ki teewlu sa xol sax lu yàlla gërëm moom nee na ngeen jóge ci lu yàlla sank ci topp yàlla dëgg mooy déggiinu aaya bi. am na kuy wax Abu Bakrin al-Warraq si defe naa ku miin la ci waxtaani sëriñ bi daa wax ne farru
min taati cheytaani ila taati rahmaani na ngeen dawee jógee ci topp cheytaane jëm ci topp yàlla. farru min taati cheytaani ila taati rahmaani na ngeen daw jógee ci topp cheytaane sangi ki topp yàlla. cheytaane nag topp ko daanaka mooy topp bànneex yu xaram, topp bakken, topp adduna, topp mbooleem yu lënt yi nga xam ne dafay gaw nit ki ci ak mooy yàlla ba dóor ci mën a jógeeti. am na ku ñuy wax Omar ibn Ousmane ku siiw la sax dana aaya bi dëgg-dëgg mooy farru min anfusikum ila rabbikum na ngeen dawee ci seen bopp jëm ci seen borom. farru mooy da ngeen dawee seen bopp jëm ci yàlla mooy sa bakkan lim lay xemmem loo ak di la ci woo nga dawee ci jëm ci topp yàlla. loolu mooy maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bi suu ila ma rahima rabbi na ngeen daw jógee ci bakkan bi nga xam ne dafay delloo nit ki ci ak mu yàlla rek lay delloo nit ki mooy lu xaraam la digal nit ki ak lu yàlla gërëmul ak di ko xemmem loo mun ngeen dawee ci seen bakkan ci bakkan boobu jëm nag dëgg-dëgg ci topp yàlla nee na mooy dëgg-dëgg aaya bi. kon nag wala maaw yi def nañu ay jàngale yu baree bari leeral tam aaya bi déggin yu xóoti xóot yuñ ci am kon vraiment dellu loolu rek ci dafa niru aaya bi dëgg-dëgg ngir gën cee mën ko comprendre bu baax gën cee mën a jariñu. moo tax borom xam-xam yëpp ak yonent yëpp seen devoir mooy fàttali yàlla mbooleem umma bi fàttali yàlla nit ñi. moo tax ñu jël tëslaay ci xasida boo xam ne sunu yaakaar Cheikh Sidi Mamadou Muxtaar moo ko bind fan yi maanaam jël aaya boobu tënk ko xasida gi moom nag mu wax ci xasida ga daan ne fa firru ila arrahmani yaa qawmi fi lxaali fa firru ila alqahaari min qabli awjaali fa daaru duna daarun liman laysa aaqila wa daarun li kulli algaafilina ka agyaali mu ne na ngeen daw jëm ci yàlla na ngeen daw jëm ci yàlla moo jógee ci lu yàlla gërëmul rek sangi ci lu yàlla gërëmul mu ne ñi may waxal nag mooy si moom nit mbooleem kuy nit kuy mbindéef yow lay waxal koo xam ne mën naa am sa bopp defee di kaw sa tànk fee suuf ku mbokk ci rek boobu rek da ngaa dugg ci yaa qawmi ko ñooñu lay waxal na ngeen daw jëm ci yàlla mi rahmaan ci léegi nag fil xaali ci léegi loolu mooy na ngeen daw ci yàlla nga xam ne ku ubbi ay buntam la ku yaatal xolam la ci mbindeef yi nga xam ne bëgg nañoo tuub bëgg a dellu si ci moom bëgg koo jéggalu ngir mu jéggal leen mooy rek nga tuubal yàlla bàyyi koo ci bakkaar yi jëm ci topp yàlla bàyyi koo ci lëgg-lëggi bakkan jëm ci setu ruux ak laabu xol bàyyi koo ci tooñ jëm ci maanute ak jub ak sell bàyyi koo ci topp bakkan ak bànneex jëm ci topp yàlla ak topp ay ndigalam ak bàyyi ay teram mu ne ba tey fa firru ilal qahaari ay waay na ngeen daw jëm ci notaakon bi nga xam ne su ngeen daw jëm ci moom bi mu leen mayee kàttan may leen wér may leen tal bu ngeen daw jëm ci moom bis dëgg mu ne leen muus téye te boobaa dootu li ko mën a ci mooy min qabli awjaali maanaam ku dawut jëm ci yàlla bi ngay am kàttan bis dëgg nga faatu yàlla teewal la ci kanamam dara dox sa diggante moom mu laaj la lan nga dekkoon ci adduna kon nag kon daw jëm ci ay notaakon bi lu jiitu dig bii ñëw moo gën a wóor fuuf maanaam nekk sa bakkan topp sa bànneex topp adduna ak bànneex yi ba xëy bis faatu dikkal la nga dajeeg yàlla doo xam loo koy wax kon nag fa daaru li may ne sa àq la xam leen ne mbokk yi këru adduna gii ñu nekk gis alxam ne fa daaru duna kër gu suufe la fa daaru duna mooy kër gu suufe boo xam ne yàlla sax bi ñu ko bindee xoolaatu ko ngir ak suufee mu ne ku ko jàppee kër nag ku ko jàppee kër jàppe ko moomeel mu ne dëgg yow jëfandikoo woo sa xel li may sa àq la maanaam xam nga ko am xel ñu ne amul ko am ku yàlla bind te mayu la xel waaye bu ñu ne àqil mooy koo xam ne xel mi daf koo jariñoo xel mi jariñoo na ko li may lee sa àq la dafa jariñoo xelam mooy fexe na ba xelam
ndabul xel li ko yàlla defal ci mu war a mën a ràññee dëgg ak fen ràññee jub ak ñàkk jub ràññee lu baax ak lu bon mu bàyyi lépp lu baaxul bàyyi lépp lu jubadi sax nag ci lu yàlla gërëm loolu mooy li ma lees aqla ku am xel nag moom du def adduna gi ñu nekk muy kër mu ne nag kër la koo xam ne nag ñi ko def kër mooy way sàggan yi wa daaru li kulli gaafiliina ka axyaali way sàggan yi dong ñu def adduna kër way sàggan yi nag bokk ci ni leen di xàmmee su borom leeral nañu ko ay yoon ci alquran wala takun min al gaafiliin bu leen bokk ci way sàggan yi moo ñi nga xam ne seeni waxtu yëpp dañ ko sànq ci lu yàlla gërëmut maanaam seeni waxtu ñi ko sànq ci WhatsApp YouTube Facebook gataay yoo xam ne yàlla gërëmu ko ak yu demee noonu maanaam fexe ba sa waxtu yëpp nga sànq ko ci wax yoo xam ne yàlla gërëmu ko kon nag sànq ay waxtu dëgg ci lu yàlla gërëmut ñoo ngi lay wooye way sàggan yi ak ñi sàggane ëllëg dundu ëllëg ñu ko woyofal tooy jënde ko dundu tey am na ñoo xam ne daanaka adduna lañ gën a favoriser ci dundu alaxira adduna lañ teg ci kaw alaxira kon ñooñu adduna rek a jàppal mooy kër kon moo tax ñooñu la ñuy jëf ak la ñuy wax di ci bàyyi xel yàlla ndax foog na ne duñ daje ak yàlla kon bokk nañ ci way sàggan yi su borom nag nee na man yàlla bëgguma way sàggan yi ànduma ak ñoom te bëgguma leen kon nag ñoom ñu jógee ci sàggante gi nekkoon jëm ki topp yàlla mooy dëgg seen tuub di ñu war a def seen diggante ak seen borom wala sax ñu mel ne lu mel ne ministère yeeg wala mbooloo yi nga xam ne seen temps yëpp dañ koo jeexal ci ak mooy yàlla ak di taxawal luy tasaare jullit ñi ak luy tax jullit ñi échec ak luy tax diine mën a néew doole yooyu itam dëgg ci sàggan lañ bokk mu daan ne rafiqi tadabbar fi muluki dona madaw usibo bi saxmil mawti min qabli ikmaali ay sama àndaale yow sama àndaale rafiqi tadabbar sama àndaale xalaatal rafiqi tadabbar xalaatal loolu dafa mel ne équation bu sori la xalaatal avant nga fi ñëw avant ngay juddu foo nekkoon ndax boo nekkoon dara ki la jële ci ñàkk amal la dafa la dégg dafa la gis dafa la xel xamal la yëkkatal ci boo reem ñu bari ñu bind muy karaawa boobu yàlla dafa du war ma kon boo ñëwee ci àdduna di dund war ngay xalaat ci loolu war may rafiqi tadabbar sama àndaale xalaatal fi mu looki duna ma def xalaatal ci ñi ilifoon àdduna bi te weesu xool leen ci buur bu mel ne Firawna mooy ki nga xam Ramsès I muy Namruuz Ramsès II mooy Firawna bi jamono teg Seydina Moussa ku mel ne Zulqarnayni defe naa daanaka bokkoon na ci ñi def daanaka àdduna bi yëpp kon ñooñu li ñu yoroon ci nguur lu am doole la waaye xëy nañu taxal ko moom faw ba mel ne mosu ñoo yilif lu toll bépp suuf ci àdduna bi moo xam ne sama àndaay xalaatal ci gaa yi fi jaaroon ci buur yi ak la ñu yilifoon ci seen àdduna te xëy nañu jóge fi ñoom day bis ñëw na fettu dee jam leen bis ñëw na dee fett leen te ba mu leen fett sax fekk na seen mébét yi sax mottali wuñ ko fekk na seen mébét yi sax mottali wuñ ko kon nag dee bu ñëw day fekk li nga mébét lépp doo ko mën a matale day fekk nag nga mébét ay mébét yu bari taxawal mu dox sa diggante ak moom wala sax mu dog ko déggoo suñu ci wax dane almawtu yaati baxdatan wa rubbama yakunu zaada waaxinin muxtarima mooy dee bu ñëw day ci bette rek lay ñëw baraana fu fekkee borom yi soxla yu bari ak borom ittee mu ne ko kattit borom dellu ci bàmmeel yi ittee kenn ñeneen àggali ko kon nag xalaat ci loolu am solo la moo tax waxaat benn xasir daan ne almawtu aqrabu wa adaha wa amar wa baxdatan yaati wa ma anhu mafar mu ne dee bu ñëw ci bett la ñëw te buy ñëw tam amul lenn ko mën a fekk amul dara lu moo dox si diggante moom ba doo faatu kon nag loolu mat a bàyyi xel la te nitu yàlla fàttali na ni ko bu baax a baax a baax moo tax waykat bu mag ba sëñ Moussa Ka daa waxoon ne loo xejji dee def sagan di la wër
te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër si misaal loolu waxoon kon nag lu mat a bàyyi xel la kon nag ñooñu bi ñuy faatu fekk na mébét yi mbëbëtul yëpp àgg luñ ci benn te faatu nañu moo tax sëriñ ba waxaat ne wa qasiril amala in tuula al amal yufdi mutiina ila suu il amal ay waaye ni ngeen néewal mébét yi ni ngeen gàttal mébét yi ku ne rek yaa ngay mébét ku am kër yaa ngi xalaat oto ku am oto yaa ngi xalaat yeneen saa su nekk yaa ngi mébét te mébét yooyu am na ki yoo xam ne doo ko matale mukk sa ngir dund moo tax mu ne na ngeen néewal mébét yi te gàttal ko ndax gudd mébét ki sa dund dafa yóbbu nit ki ci mujj gu ñaaw kon nag loolu mat a bàyyi xel la mu ne waqad faaraqu zawjaatihim wa buyuutahum waqad xallafu al abnaa fi suuhi ahwaali mu ne ñoom day biñ toppee adduna ak bànneex yi ak bay fàttaliku yàlla ak sàggane topp ko ak jaamu ko mujj nañu xëy bis taxali ko mboolem seen soxna ya waxat faala ko zawjaatihim wa buyuutahum taxali ko mboolem seen soxna ya génn mboolem seen kër yi ndikoon mu ne bokk na sax ci liñ ñàkkoon mu gën a maanaam wan ginnaaw seen tabax ya wan ginnaaw seen tabax yu rafet ya seen pale yaag seen seto yaag yëpp ñu wan ko ginnaaw dem nag ki deen mu ñaaw dem ci xaal bu ñaaw waxat xale fa am naa fii sooy axbaali dem ci xaal bu ñaaw kon nag koo xam ne adduna rek nga def sa xol moom ngay xalaat moom ngay jëfal moom ngay ci ngay yëngu ci ngay dal mën naa am booy faatu ci xaal boo bëggul ngay faatu kon nag def sa xol yàlla ba mu sax ci moo tax nga dee ci xaal bu rafet boo xam ne benn lënt doo am sa diggante ak sa borom sëriñ bi daal waxaat ne ilallahi rabbil arshi farab mujahida li nafsika wal tusluk sabila zawil baali mu ne ci waa ji ne ndax du ngeen xemem yàlla te bàyyi adduna ndax du ngeen xemem yàlla te bàyyi adduna ilallahi farab ndax du ngeen xemem yàlla te bàyyi adduna yàlla moom ma leen xemem loo day mooy borom teraanga yu gën a màgg ci teraanga yi moo amee yi gën a màgg ci tedd nga ak tawfiq ak ndimbal mu ne xam ne leen yàlla te bàyyi adduna te ngeen jihaad ak seen bakken nag mu jaahidu li nafsika te jihaad ak sa bakken jihaad nag dëgg-dëgg mooy jihaadu nafsi salaasan daa waxoon ne al mujahid mam mujahidu nafsa jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakken jihaad ak sa bakken mooy nga wuute ak sa bakken ci lépp lu mu bëgg wala lu mu tànn wala lu mu taaral te mu génn ak topp yàlla kon jihaad boobu nag di jihaad bu mag boo xam ne salaasan waxoon ne léegi jóge nañ ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag ji jihaad bu mag gi dëgg-dëgg mooy ak jihaad ak nafsi jihaad ak sa bakken ci wuute ak moom ci lépp lu mu bëgg te dafa wuute ngërëmu yàlla mu ne boo ko jógee nag nga sóobu nag ci yoonu borom xel yi ci wàllu yoon leen sóobu borom xel yi ñu doon def ñoom mooy li misli hada falyamalil aamiluuna lii ñu taxawal fii ñi am xel lii lañ doon taxawal ñi baaxoon ñëpp lii lañ doon def li misli hada falyamalil aamiluuna jëfkat yëpp dañuy investir seen dund gépp ngir taxawal lu baax ba seen ginnaaw ay génération yu bëree bëri mën ciy jël kon li misli hada falyamalil aamiluuna boo xoolee ñi baax ñëpp dañoo fexe ba dundal adduna bi investir yu bëree bëri yu jëriñ nit lu mel ne ay hôpitaux lu mel ne ay maanaam fu ñuy jànge lu mel ne fu ñuy yare nit ñi lu mel ne maanaam fu nit ñi lekkeek fu ñuy naane ñoo xam ne am nañu àgg na sax ci li wax waqf maanaam di jël sa alal rek dem tabax ci benn barab ne jox naa ko yàlla ñu ci àgg léegi wala sax ñenn yi àgg nañ sax ci dañuy tabax barab jël ko jox ko nit ku baax ne ko dëkke ko kon nag ñi baax ñëpp daal xam nañ ne adduna du sax waay kon fexe nañ ba ñi baaxoon te bu njëkk lañ daan def ñoom nga def kon nag fexe ba dundal say waxtu dundal sa adduna ba boo fi jógee ku ne bàyyi na xel mel ne mosu fa jógee lu baax la loolu mooy leen xam ne dafa ne wa maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard xam ne ñi jëriñ ñi ngi dëgg dañuy sax ci kaw suuf waaw ñoom ni ñu fiy saxee
xanaa ñoom duñ faatu de ah kay dañuy faatu waaye dañoo jëf luy tax bu wanee ginnaaw kenn dootu leen fàtte kenn dootu leen fàtte. daa am benn philosophe bu baax bu wax ne mu ne man de xënteewuma gudd fan donte lu baax la mu ne man li ma xëntewoo mooy fexe bu mu jógee ci adduna bi adduna xam ne ñëwoon naa fi adduna xam ne ñëwoon naa fi te moo ne ko war a jullit mu ne man de xëntewuma ay maanaam gudd fan donte lu baax la mu ne li ma xëntewoo mooy moo fi ñëwee su ma fi jógee adduna xam ne ñëwoon naa fi ma bàyyi fi samay jeexit ba ku ne yu bari boo ne ko surtout saxel dem ci man nga ñaanal ma yàlla dafa naa loolu muy gudd fan de xanaa dafa naa ku baax ñëpp loolu lañuy ñaan mooy wax bàyyi ko ñu gis loo xam ne yaa ko jëf ba ñi ne ci ginnaaw di la ñaanal sa ginnaaw sax te fekk ne woo fi loolu mooy fa yamkus fil ardi ñi jëriñ nit ñi dañuy sax ci kaw suuf sa googu mooy dañuy fexe ba investir seen dund ci kaw suuf ba yaatal seen i laaf ba foo taxaw rek seen jëf ma nga fa ba bu ñu wanee ginnaaw lu yàgg àdduna dina fàttaliku ba faaw ñu rek ñu sax ci kaw suuf kenn du leen fàtte kon nag ñooñu lañ jàpp àdduna kon nag soobu ci yoonu gaa yu baax yi bokk na ci la sallallahu alayhi wasallam waxoon te daa waxoon ne alkayisu man daara nafsahu an lima ba'da al mawt ki am xel dëgg-dëgg mooy ki jihaat ak bakkanam te xalaat ba ci ginnaaw dee kon jihaat sa bakkan te xalaat faatu ak la sa ginnaawam dekki bekk taxaw ci kanamu yàlla téere yi wàcc ndijoor ak càmmoñ fi mu shaqiin wa sa'iid xam nga da ngay texe xam nga da ngay texee di jéggi saraat ay yooyu yëpp nga di ko xalaat kon yooyu dana tax adduna wa sa xol tey ba doodoo bëgg lu dul yàlla doodoo xemmeem lu dul yàlla moo tax suñ bi waxoon ne aleykum bi xubbillaahi maa ngi leen dégg ngeen bëgg yàlla aleykum bi xubbillaahi ndax bëgg yàlla bu saxee rek lu dul yàlla day génn moo tax ma ne wa suhri wa tuqaa bëgg yàlla bu amee rek dëgg am na dëgg am ragal yàlla dana ñëw ndax foofu bu daa roo suxataay li jiirukum gis nga bëgg adduna mooy bopp mboolem ñëwtee fii gis seen maas nag bàyyi bëgg adduna ak sax ci bëgg yàlla lu am njëriñ la mu ne lanaa in ata'na allaha fawdun wa jannatun bu'ayda al-mamaati fahdaran kulla mikshaali mu ne ci yàlla suñ toppee yàlla day suñ toppee yàlla in ata'na allaha buñ toppee yàlla mu ne danañu may fawzun danañu may texe mayu aljanna yaaram xam nga luy fawzu xooleen aayaat yi ñëw ci fawzu zaalika huwa al-fawzul aziim zaalika huwa al-fawzul kabiir gis nga fawzul aziim ak fawzul kabiir texe gu mag goo xam ne texe féete gu kaw ngay am kon ku topp yàlla may la fawzul kabiir mooy texe gu mag goo xam ne ñëpp la yéem sa tiraanga ji nga am ëllëg ci kanam yàlla waaye ku topp yàlla da nga am fawzul aziim mooy texe goo xam ne day màggaayu day mel ne univers bi yëpp da nga koy équipé ci kanam yàlla kon nag fawzu boobu lu mat a bàyyi xel la si mi ne fawzun laa si njëkk wax daane wa jannatin kon fawzu lu kawe la waaye aljana dooga ñëw mu ne wa jannatin muy barab boobu ñuy xemmeem ku topp yàlla dugal la fa mu ne boo ajal mar gannaaw ba faatoo da nga am fawzu texe googu am aljana jooju waaye mu ne waaye nag boo bëggee texe bëgg aljanna bëgg am fawzul kabir mu ne moytul li may wax moytul tayel kum dar rek sa texe day manqué sa ngërëmu yàlla doo ko mën a am moo tax si jaa waxoon ne wattandiku leen tayel ndax tayel dafay xañ nit yàlla xañ ko adduna kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ñu xam ne kon ayaat bi aaya bu màgg la boo xam ne lu baree bari mën na cee génn ci ay maani ak i njariñ kon nag lii leen ci waxtu yu mayoon ngir mu leeral ko suñu benn jamono mayaatee ñu continuer dañu mën a wéyal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh